ana ñu dëkk Yoff fii xamal nga may laaj ana waa Yoff parce que fii ñi fi nekk nekkul waa Yoff kese Yoff la affaire yi tàmbalee de waaye mënatul yem Yoff te du yem Sénégal bu soobee yàlla ba ñuy taxaw di ko jéem di ko essayer di ko liggéey ñuy dugg Yoff di gëm BMJ parce que xam nañ lan moo nekk si moom mais tey ay affaire talent ay affaire liggéey BMJ weesu na loolu xam nga tey lan moo indi BMJ fu mu nekk nii dafa dëgg ba pare gore gis nga suñu milieu bi nekk nii dëgg moom bu baax man BMJ defaluma ko dara de xamul nga yàlla moo def suñu yoon yi ànd yàlla moo def suñu yoon yi ànd ñu bokk ànd nekk ay frère mais bu egsee fii tey wala romb fii liggéeyam moo ko fi indi ñu waxante dëgg lu tax ma laajte waa Yoff parce que dama nawoon Yoff am ngeen mbër jàppale leen seen mbër instant bi BMJ xajatul Yoff waa Yoff dama bëgg ngeen xam ne BMJ xajatul Yoff mais da ngeen war a continuer di si jàpp da ngeen war a continuer di ko topp parce que kontaan naa bu baax si li ngeen di defee BMJ s'il vous plaît tàccu leen seen bopp ma gis. Cet moo si dugg karabal ba dañoo am benn vidéo Samba mooy si Boboy mooy si Kenesi mooy si Kara mooy si maa ngi si sama waay yow nga baax rek xam nga laa lay wax leen gars yi yëpp wax si vidéo bi merci beaucoup ñun ñi nga xamante ne ñoo bokkoon def 221 ñun ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ñoo la jox lii suñu parents ñu ñëpp daa jëf ma ne daa jëf ma ne merci beaucoup kontaan